leerug Touba. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëw ak yéen rek ci ngëneelal weeru tedd wi di Chaabaan te olof di ko wax baraxlu weeru baraxlu bii nag moo nekk juróom-ñetteelu weer ci weeru jullit ñi mu doon weeru màgg boo xamante ni yonent bi dafa wax ni moom mooy weeram li mu waxee ni rajab bi ñu génn muy ndeykoor mooy weeru suñu borom subhanahu wa taala weer wi nag ay xew-xew yu bari xew ci waaye nag ay ngëneel yu rëy nekk ci bokk na ci xew-xew yi nga xamante ni moom moo ci xew ci la suñu boroom farataal koor ci jullit ñi leerug Touba. ci suuratul baqara yi wax ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mi ngi wàccoon ci weeru Chaabaan bi ci bisu altine ci ñaareelu at ci gàddaay gi waaye bokk na ci ba tey xare bu mag boo xamante ni yonent bi defoon na ko ñu koy wax ghazwatul mustaliq nga xamante ni yonent bi moo ko xare dàq daal di nag am ci nag soxna su baax soo xamante ni ñu ngi koy tuddee Juwayrira ci weer wi ci la xewoon waaye ci la aaya bi wàccoon muy yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum naadimin waaye bokk na ci ba tey xew-xew bu rëy muy jaamu yàlla bu màgg muy julli ci yonant bi nag sallallahu alayhi wa sallam ci weeru Chaabaan bi ci la wàccoon ci saar wi nga xamante ni mooy suratul ahzab suñu boroom wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak i malaakaam ñi ngi julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi nga xamante ni da ngeen di gëm yàlla da ngeen julli ci yonant bi te sëlmal ci moom muy jaamu yàlla bu mag koo xamante ni moom rek la suñu boroom def ak i malaakaam soo di ko digal nit ñi muy ngëneel yu rëy nga xam de sa dikk sax ci salaatu ala nabi moom kese leeral njëriñ yi nga xamante ni moo ci na ak xeeti julli yi nga xamante ni am na su ko defee nag mu am tamit ay xew-xew yu rëy yoo xamante ni xew na ci ba tey mooy loolu ñuy tuddee taxwilul qibla yonante bi ci njëlbeen bi julli wàccee ci moom daf daan julli di jiitu jublu fi nga xamante ni mooy baytul maqdis mooy Jérusalem waaye nag ànd ak loolu lépp na neexu ko woon ci xolam ndax mi ngi nekkoon di tàllal loxoom suñu borom di ko ñaan mu may ko mu jublu fa nga xamante ni mooy alkaabatu musharrafa muy ci kaaba gi suñu borom nag ci fukki fan ak juróom ci Chaabaan ci la ko kon nangule ci julli tisbaar muy julli ba yàgg rek Seydina Jibril ñëw ne ko qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka chatra al masjidil haram ci saasi rek yonante bi daal di wëlbatiku jublu nag ci xibla gi moo tax ñu koy tuddee foofu masjidul qiblatayni nga xamante ne mooy jàkka ji nga xamante ne dafa am ñaari xibla ci weer wi la xewoon ci nisfu Chaabaan muy fukki fan ak juróom waaye bokk na ci ba tey mooy weer bi yëpp li yonante bi doon woor sayyidatuna Aïcha moom moo ñu ko wax ne lu ta Ramadan rek Chaabaan mu ëpp lu mu ci doon woor waaye yonante bi nag dafa ñu joxoon digal ne idan tasafa Chaabaanu fala tasuumu dina saa boo xamante ne bii Chaabaan am na fukki fan ak juróom nee na bu ñu woor ndax weeru koor moom farata la te weer yi weeru gàtt ngeelam weeru sunna la rek kon nga donte sax ngëneel yi bari na waaye lee farata la moo tax mu bëgg ñu waaj ko waajtaay wu rëy leerug Touba. moo tax nag bis boobu nag di nisfu Chaabaan di fukki fan bi ak juróom ngëneel yu rëy am na ci bokk na ci ñu sunnaal ku ko woor waaye bokk na ci tamit ci yoonu murit bis boobee ci la Serigne Touba daje woon ak jàmbaaram ji rakkam ji xaritam bi përëgug ndejooram bi moom mi nga xam ne dafa wax ni ibrahimu alladi lam yufaaraqni fi sigarihi wala fi kibari nee na Ibrahima Faati moomu mooy ki nga xamante ne musta teqali ko man ci ak ndawam ba ci ak magam bis boobu nag ci la Sëñ Tuubaa daje woon ak moom fële nga xamante ni mooy Ndar moo tax nag màggaru Daaru Muxti ñu di ko amal di ci fàttaliku jàmbaar jooju di Sëriñ Maam Cerno Birahim Mbàkke ndaamal daaru nga xamante ne noonu la demee leerug Touba. bokk na ci ba tey rakam ju tedd ju baax nga xamante ni moo doon caatu Mamor Anta Salim ci la ganeese woon àdduna ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar maanaam le 27 ci Chaabaan ci la ganeese woon àdduna moo tax ñu di ko fàttaliku ci dëkk bee nga xamante ni moom mooy Daarul Karim Sëñ Tuubaa joxoon ko ndigal jox ko tamit tur waaye bokk na ci ba tey ci la sëñ bi di wéyal julli yi nga xamante ni moom la doon julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xeeti xasaayit yu bari yoo xamante ni limoon nañ leen waaye di ci sant yàlla baax man mii di wax ak yéen
ci laa gane si woon àdduna di ñaan suñ borom mu barkeel lépp rek defar lépp ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen indi woon ci lenn rek ci ngëneel ak xew-xew yi nga xamante ni xew na ci weeru tedd yi di Sha'ban ci leerug Touba